question du ci pétrole bi en fait sama question du ci pétrole bi. voilà. en fait man sama question mooy Macky Sall ba mu amee entretien le président avec les journalistes au palais dañ ko posé question ci suppression poste premier ministre. donc moom ci tontom mu jàpp ne premier ministre amul pouvoir kon premier ministre daanaka presque dafa mel ni amul solo kon mu nekk fi ak ñàkk fi nekk pratiquement yëpp benn la kon moom en tant que ancien premier ministre est-ce que moom mu ngi partagé avis boobu ak le président Macky Sall loolu laa bëggoon poser question. Alors, c'est bon, d'accord, on y va directement. Mais vraiment, c'est triste. C'est triste de déglu lu ni mel. ñàkkaloo fayda poste boo xam ne yow jàppoon nga ko nekk ca. Un premier ministre sérieux am na ñoo xam ne xëy na ils servent à rien. Moi, j'ai jamais eu l'impression de ne servir à rien. ndax am na coordination boo xam ne premier ministre rek moo ko mën a am ci diggante plusieurs ministères et c'est ça son rôle benn mën na doon relais diggante président ak ministre waaye coordination maanaam fépp foo xam ne soxla nañu ñaar ba ñett ba ñeent ba juróom ministre ànd ci benn liggéey loolu premier ministre moom moo ko mën a doxal te déggaguma wala mais impossible c'est impossible liggéey boobu benn chef d'État yor ko ndax man ci sama bopp toog naa ay semaines yoo xam ne ñeenti conseil interministériel am naa ko ci semaine bi loolu premier ministre président de la République daf ko mën c'est impossible li am ba am mooy ndax bu ñu xam nga Sénégal nag dañuy dégg rek ba pare nangu waaye koo xam ne kii dafa tàmm di wax waxee dafa tàmm di wax lu mu xalaatul dafa tàmm di wax loo xam ne te teguñu ko fenn bu waxee da ngay jéem a jàpp li muy da ngay seet lan moo tax mu wax li am solo mooy Macky Sall bugguta dund ak un potentiel numéro 2 mu nekk ci gouvernement mu nekk ci partem APR doo dégg kii c'est le numéro 2 de l'APR amul kii c'est munu ko munul dëkk Dakar am un maire de Dakar le numéro 2 de Dakar munu ko c'est ça ton problème il a xaw ma tey maa ngi doon wax ak ay jeunes là ma ne man daal xaw ma lan la ko saltige yi wax waaye numéro 2 daal nee nañ ko bu mu am allez le trahir te dama jàpp ne vraiment les patriotes ñoom trouvé nañ seen combat te ñu ngi nekk di ko assumer moom loolu laa gis parce que àdduna du rek liggéey am xaalis tabax kër gu rafet ut oto ut soxna su rafet jàpp ne yow réussir nga sa àdduna man bu ko français bi di fee du ma déranger bu ko américain bi di fee du ma déranger mais sénégalais bi amul droit boobu parce que situation économique yi bokkuñu ñun suñu engagement war na dépasser loolu suñu engagement Sénégal la war a nekk parce que ñun li nga xam ne dund nañ ko parce que bàyyi sa réew tukki Issa dafa metti parce que diaspora bi am na lu bëri lu mu defar mais aussi am na lu bëri lu mu yàq donc aussi bu ñu bëggee éviter génération yi ñëw ci ginnaaw vivre loolu kon mooy li nga xam ne ñun ñu ngi koy def te muy engagement patriotique bii ñu koy def te engagement patriotique bi man li ma ci gis mooy patriotes yi ils ont compris le combat et ils l'assument